dama dégg fii si sa waxtaan nga wax ne yaa ngi gis ñuy toog ci mbedd yi di jàng xasida waaye dañoo amul mursid xasida yi ñuy jàng dong ndax da doon mursid ndax buñ ca yemoon képp te amuñ nit kuñ jàppe mursid xasida yi ci bopp rek daa doonoon mursid ndax wajal kalaami rashidan wa mursida foofu loolu noo koy firee ba fikri si nawwiru xalbi arshida rashidan wa mursida man damaa jàpp ne ku mel ne yow nga xam ne ñëpp dañ koy déglu war nañ gën a mën a bàyyi xel message am bu baax ndax dut message boo xam day daaj ci pas-pasu li fi newoon mel ne murid gi moom ci sikk rek la ne sikkar rek la ne murid gi ñuy waxtaane toujours muy suyoox yi fi newoon ak turuq yi fi newoon lañ doon tënk seeni tariqa ak seeni sëriñ tënkut sëñ bi lim liggéeyal boroomam moo ko moom boroom la soob mu jox ko mu moom ko fu ko neex la koy def mën naa defar nit te kooko du def dara mën naa defar nit te kooko tëdd di nelaw mën naa yóbbu nit ci pays ba te kooko du wér du jàngal xaan du def dara du waxtu ne ngay waxtaane Seex Ibra mas nga gis wàlli yu julli du war te wóor na Seex Ibra wàlli la wóor na am na ñu jox mbooloo te mësuñoo wér te mësuñoo jàngal xaan defuñ dara kon mbirum sëñ bi mbirum boppam la bokkut ak li ñuy nett li ci murid yi ñuy nett li ci turuxu suuf yi nañ daa doxee ba àgg ci pays yi loolu bokkut ak li sëñ bi liggéeyal boppam ba moom ko teewul sëñ bi dana nett li murid yooyu ak sëriñ soosa seenu yoon ak nañuy doxee waaye bokkut ak moomeelug sëñ bi ak jagleeg sëñ bi sëñ bi sa maam lam yor jëlewu ko ci kokki mën a jàng ak mën a bind mayu ko la sëñ bi la soob mu def ko ci moom jëfi sëñ bee te nii ngay waxee ci gone yi day màbb seeni pas-pas da leen di tiital da leen di yokkat lool mu bëgg nga seetaan ni ngay waxee ci biir mbooloo yi bu baax a baax man dama laa far ànd ak yow di sa xarit di sa mbokk waaye am na waxin yoo xam ne boo koy def da nga juyoo ñu bari ci mbokk yi te dañ def gisee noo xam ne mën naa ñàkk te ma loolu gën a lu ma sama digg ak yow kon bu ma gisee nga juum ci wax dama la koy wax mursid lu muy jëriñ ci nit lu weesu dox diggam ak lu naqari yàlla te mboolem jànkati xaside yi ñi ma ci xam dëgg nga xam ne xaside yi di leen yor gisuma ci kenn kuy naan sàngara wala kuy doxaan wala kuy sàcc wala kuy def lu naqari yàlla ñoom ñëpp a jub mën naa am nag mu neex la mu bañ laa neex yow nit ka bañ laa neex wala nañuy doxale bañ laa neex waaye ku dal ci seen kaw it yaa ngi dajalewaat mbooloo di leen wérduloo wala nga leen jëmee feneen kon ñooñu nga xam ne nag ñu ngi leen di dëwee di leen jëmee ci xaside yi ba tax talatuñ leneen seen lépp ci xaside yi la bu leen ko woyfal connexion la ñu am seen digg Sëñ Tuubaa bu doy sëkk tey li gën a metti murid yi ku la ko wax ak ku la ko waxut mooy ñaari baat yoo wax ñas te mi ngi dox loolu du waxe mbedd dajale murid yëpp loo fa wax mu jàll ñeseen yi di leen dégg xaadir yi di leen dégg ñëpp di leen dégg ak ni nga diggoo ci yoon wi ak bokk yi nga ci am ak sëñ bi li mu defal sama nga taxaw naan ñeseen yi ñi ngi dox nun ñëw doxut kon ah li muy dox de mënu su ko weesu li muy dox mënu su ko weesu de waaw wax dëgg yàlla day ko xeeb li sëñ bi def day ak lim fi bàyyi te dara yàquwu ci dara yëwëriwu ci muy dox ba nëgëni ña yaakaaroon sa maam yaakaar sa baay di la yaakaar yow mii ngir la sëñ bi defoon ci sa maam boo ne ñeseen yaa ngi dox war ngaa dox xool yooyu ba xam yaa ngi dox sa moromi seex yi ndax ñu ngi dox waaye foo ñaari baat yoo wax andi digg tarixa yi sax ñoo ma tudd nañ yem ci li nu Sëñ Tuubaa defal waxtaane ko dañ leen may bës ñaareel bii da koo jërut li nu Sëñ Tuubaa defal a gën lépp fenn fu ne la fa ne woon nocc na mbóot ma téyel ko boppam ku ko neex mu jox la ca lay la nga tollool boo ko téyee baax na boo ko téyoon nga xam ne sëñ bi def na la mu war a def waaw waaye kenn koo xam ne toppal nañ te sa jëmm tax wala sa maam tax amul Sëñ Tuubaa rek a tax li sëñ bi laa di waxoon ne ku ñuy topp ko ne boo ko laajee looy topp ci kii du la mën a wax ne dara tax ma di ko topp lu Sëñ Tuubaa yow mi ñuy toppit buñ la laajee lu tax ñu dara topp doo mën a wax ne lenn tax ñu dama topp lu yàlla ak Sëñ Tuubaa ah toppuñ kenn ngir sikar toppuñ kenn ngir njàng Alxuraan toppuñ kenn ngir xam-xam yàllaa jox Sëñ Tuubaa lam ko jox kooku soog mu def ko ci yow ñu di la topp kenn ku la mën a wax ne nanga ma tax may topp nit amut bokk nag tarixa yi ci sax ay sikar a tax wala leneen a tax bul comparé yooyu Ibrahima Ñas ak kenn jotaay murid yi ñuy faw tarixa yi di leen tudd ak di leen comparé naan ma ngay dox ak ñoom nii la ñu ngi jël ci yoon week ñu ngi jël wér du nangam ak yooyu daal moom Moussa da nga ko war teg ci suuf te murid dong nga mën a doon boo bëggee ber lu ak murid nga ber ko bàyyi murid gi ñuy dund li ñuy dund nag itam ah waaye yooyu daa métti nag ñëpp a koy jàmbat ñëpp la métti ñenn ñi rus nañ la ko wax ñenn ñi sequñu ko ak yow man nag da ngay sa am xarit boo
yoon yi dama la koy wax del si waatal ci yoon yi di waxtaane yoon yi am nga loo waxtaane li nga xam génnul sëñ bi waxtaane ko tàggiwaat nit ñi ñu gën a jàpp sëñ bi seen pas-pas sëñ bi xasida yi bu fekkee mu am doyut mursid li sëñ bi wax lépp dagam doyut mursid ba nga ne amuñ connexion ndax dañoo amul mursid jànkati xasida yi am satum sëñ son mii li ëpp ci ñoom moom la ñuy dégg am satu daa matul mursid surtout sëñ Tuubaa bu ma sa dem lu xar yàlla di jàngale alxuraan ni ngay jàngalee ni lay jàngalee loolu rek la xam ay daara la yor ñu bari mokkale ci moom mul bari di leen gii de ñuy jàng lu dul jeex te ñooñu kenn du ca dem cinéma kenn du ca dugg ci internet bi xool lu mu ta xool kenn du ci xas kilifa kenn du ci wax lu bon ñu nga sëgg ci xasida yi guddeeg bëccëg duñ mooy yàlla loolu mursid doyut ci loolu man de kon xamul luy mursid man jàpp naa ne bu ñëwutoon kenn ku leen giide sax xasida yi ku ci sax dana dox sa digg lu naqar yàlla boo defee ab yi xam ne taw jiwil la ila si waa xaari yi si bi wax dëgg yàlla ni sa maam demee ci yoon bi nii nga demee ci yoon bi te boo waxee ñëpp dal seen jëmi jaaxle nga dina comparé yeneen tarixa ak naan loolu dafa rusul ci yoon wi su foofu place yu mel nii nga xam ne ñëpp fa ne ñëpp di la déglu mu mel ne dañoo xeeb li ci yoon bi ñun doxuñ kenn doxul